seen diggante yéen ak waa Touba jiitu na loolu. man na ma jàpp ne ma nga tàmbulee ca Maam Maaram Mbàkke ndax Maam Maaram Mbàkke waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Aram Ñang. Aram Ñang ma ko meññ ak soxna Safiyatu Ñang mi meññ sa waajur ñoo bokk benn famille, ñoo bokk wenn askan, ñoo bokk benn ñangeen. loolu danaa ko leeral doog a jàll. ndax soxna Aram Ñang moomu ka ko meññ mi ngi tudd Atumaan Aram Ñang, ñu gënoon koo xam ci Atumaan Aram Ngom moo ko meññ itam ki ñuy wax Demba Maram Ñang. Demba Maram Ñang moomu amoon na ñetti doom yu góor yu ñu xam, kenn ki di Abdu Aram Ñang, kenn ki di Njaga Koddu Ñang, kenn ki di Daanu Ñang. Abdu Aram Ñang moom yi moo jur ki ñuy wax Cerno Korka Ñang. Cerno Korka Ñang moo jur soxna Mati Ñang, mu jur soxna Awa Buso mi meññ sëriñ Mouhamadul Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke mi meññ way juru sëriñ Seexuna mii di sëñ Alaaji Baara Falilu. loolu yi kon leer na ci wet googu. ki nga xam ne itam mooy Njaga Koddu Ñang moom yi may wax moom itam moo meññ ki ñuy wax sëñ Daanu Ñang. sëñ Daanu Ñang moomu moo meññ ki ñuy wax sëñ Afiya Ahmadu Asta Ñang, mooy ki nga xam ne moo sañcoon Afe. moom lañ tuddee sëñ Afiya Mbakke mi bokk ak maam Cheikh Anta ñaari way jur. daaye Daanu Ñang moom it moo jur ki ñuy wax Ndumbe Ñang. Ndumbe Ñang moomu moo jur maam Asawalu Mbakke mu jur soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. loolu di geneenu bokk goo xam ne feeñ na foofu. ki nga xam ne mooy Njaga Koddu Ñang kooki nag moo meññ maam Ngañ Xadi Ñang. maam Ngañ Xadi Ñang moomu moo jur soxna Safiyatu Ñang mu meññ Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Si Dabaax sa way jur, waaye itam meññ sëriñ Mouhamadul Mansour, meññ sëriñ Habib Si ak mboolem ña nga xam ne ñoom lañ ko bokkal. loolu di bokk goo xam ne jiitu na soxna Mati Joosi Mbàkke, waaye itam ngeen wëlbati ko bokkaat ko ci soxna Xadi Mbàkke mi nga xam ne moo meññ maam Ngañ Xadi Ñang moomu di doomi maam Cerno Farimata bokk ak soxna Mati Joosi Mbàkke. kon diggante boobu diggante la boo xam ne fa mu tàmbalee sori na te yàgg na. bu fekkoon te ne tey jii dajewuñ ngir màggalu Touba, dajewuñu ngir gàmmu, faw yaari kër yi muy Touba ak Tiwaawan yilla da leen a boole, dinañ daje ngir leneen. loolee donte ne aada lay doon waaye du mën a ñàkk faaw ñu daje ngir leneen kon, ndax njëkk lu lenn lislaam a jiitu lépp, waaye bu leen lislaam jooju boole wutoon sax mbokkuk deret gi da leen a boole ay yoon. léegi nag soxna maam Mati Mbàkke moomu doog a ñëw meññi maam Ousmane Si mu meññi Seex Seydil Haaji Malick Si. kon loolu yi ak bokk la goo xam ne jàpp naa ne mat nay fàttali bu baax a baax itam. waaye ki ñuy wax sëñ Mandumbe Mbàkke it foofu la dugg, ndax soxna Ndumbe Ñang a ko jur, ki ñuy wax Baara Anta Ñang jur ko. sëñ Baara Anta Ñang moomu Daanu Ñang a ko jur. Daanu Ñang moom yi di doom yi Demba Maram Ñang. kon loolu yi sëriñ bi jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne war nañ koy fàttali saa su nekk ngir nit ñi ak njaboot gi gën a xam li leen boole lu mu doon. ndax ak bokk ñetti xeet rekk la, ki nga bokkal diine ak ki nga bokkal deret ak ki nga xam ne da ngeen a bokkal dëkk. kenn ku ci nekk nag ci ñetti mbokk yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee na ci am lu mu ci digle. ki nga bokkal diine da nga koy def ni sa bopp mbaa sa ngëm du mat. ki nga xam ne da ngeen a bokk dëkk alayhi salaatu wasalaam dénkaane na ca, ndax bis toog na ak sahaaba yi jekki-jekki daal di wax ne wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min. sahaaba yi ne ko waaw sëñ bi kan ngay wax? mu ne ki nga xam ne dafa reer ba suur tëdd nelaw te dëkkandoom bi ci koñ bi fanaanoo ab xiif. loolu yi kon am na lu mu ca dénkaane. ki nga xam ne itam da ngeen a bokk deret kooku itam am na lu ci alquran dénkaane. yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arhaama. kon suñu borom bi muy woote ci bokk googu sëñ Abdul Ahad Mbàkke daana ko wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu ju ngeen gis la ca topp day jàppalu mbaa muy bàyyilu. bu dee day lu muy jàpp, bu dee lu ñuy jàppalu la ñun la ko jàppaloo, ñun jullit yi ñoo ko war a jàpp. bu dee lu muy bàyyilu la ñun la ko bàyyiloo, ñun jullit ñi ñoo ko war a bàyyi. waaye fii nag ak bokk bi ci alxuraan di wax moom nit ñëpp la ko boole, ndax yaa ayyuhan naasu la wax. loolu yi mel ne kon ñor na suñu borom lool. ba noppi yemu ca mu ne nag ëllëg dinaa leen ko laaj. ba noppi yemu ca dikk ak bokk ne ko képp ku la dog danaa ko dog. loolu yi nag kon sëriñ bi lii bokk na ci li nga xam ne da koy dundal. kon ñi ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax
te di ko ànd ak yéen ci turu Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma waaye ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachiru moom Cheikh Abdoul Khadir ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi mu nekk guddi goo xam ne itam samaam Cheikhul Khadim wax na ca lam ca waxoon muy laylatu mawlidin nabi laylatu mahwiriya bi laylatu mahwit taa bi wa tuhrisi taathumi képp koo xam ne da nga am ay gàkk-gàkk mbaa nga am ay bakkaar mbaa nga am lu mën a doon ci ay jafe-jafe Serigne Touba nee na guddi gi boo ko dundalee dana la taqale ak loolu kon guddi la goo xam ne bihan najaatu wal falaax maa sururi wan najaa loolu yi kon mel na ne li mu làmb ci ay njariñ ak yi ngëneel kenn xamul nu mu toll mënee su koo lim te mënee su koo takk itam fi ñuy daanee la suñu kàddu it ci ndigalul sëriñ bi mooy ñu xam ne ni ma ko waxee mbokk gi jiitu na lii lépp waaye itam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy dundal na ko dundal gu wér moom ak Cheikhul Khadim yi ndax ba ñu dajee njaar ne ba Cheikh Seydil Hadji Malick Sy jël addiye jox ko daf ko bind ne ko hadiyat yi mujibu hajtilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubaabu sama addiye jiikat jox naa la ko waaye li ma bëgg nga xam ko mooy dara sababu ko dara lalu ko yéene ji dara jiituwu ci lu dul cofeel goo xam ne am naa ko ci suñ diggante man ak yow ne ko nag bu mu ci yem adama rabbuna lana habla wisaal wa kuffana charra alladi aada wisaal suñu borom yàlla nañu saxalal buumu gi nga xam ne boole nañu muy mbokkuk deret gi di mbokkuk lislaam gi ba lépp loo xam ne jóg na ngir nar a dog loolu nga loolee suñu borom fegal ñu ko kon ñoom xamoon nañ ne bis dana ñëw am ñoo xam ne seen yitte yëpp ak seen yéene yëpp ak seen pexe yëpp ak seen bëgg yëpp mooy fexe ba féewale tarixa yi waaye fexe ba jële fi tarixa yi loolu yi mel na ne Cheikh Seydil Hadji Malick Sy junjoon na ko